seen lii nga xam ni mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàppale ñu si liggéeyal bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cloche bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saab si maam ay siyaar ci kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci barab bi tey nag ñoo ngi toog ak sëriñ Sidi Diène moom sëñ Abdou Halim Diène di ko ñaanal sëñ Abdou Halim mu yàgg fi lool te ànd ko wér xam naa dañ koy bàyyee kàddu gi rek bu ko defee mu dikk ak ñun ci màggal gi nga xam ne ci la ñu nekk soññi ci mbokki talibé yi présenté wu daal di soññi mbokki talibé yi bismillah. auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim yaa ayyuhal lazina aamanu istajiibu lillahi wa rasuulihi izaa da'aakum limaa yuhyiikum asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp ñu noon a bàyyi ko teew ci barab bii nga xam ne mooy ci yéen Jolof nuyu bàyyi ko sëriñ bi jëm ci seen jëm yu tedd yi ngir wuy si woote sëriñ bi ci dundal bis bi nga xam ni fàttaliku suñu maam ju baax ja soxna Mariam Jóob ak soxna Faati Isa ñu ngi fàttaliku ñoom ñaar ma sabab daje bi ñu daje tey ci yéen loolu ko sabab bokk na ci nag xeeñtu tim jaarati sëñ bi ay jaarukaayam ak i jëfam bokk na ci barab yi nag barab yi ci yéen barab boo xam ne si sëñ bi fonk na ko lool ba mu jógee Mauritanie ci tukki ba la ñëw ci yéen gii fekk am na Mauritanie ab diir tubaab yóbbu ko fa ngir xemeem naar yi weddi ko ndax wilaaya moom ak xam-xam yàlla da cee mayoon naar yi dañ ci amoon dayo ñu jàpp sëñ bu demee foofa li ñuy woote ci réew mi moom bu dee lu wér la dañ ko xam bu dul wér naar yi dañ ko weddi boobaa bu demee foofa nag ñu gëm ko lool topp ko sopp ko lool jébbalu ci moom taalibe bi bàyyee ko ci réew mi fu nekk di ko fekk foofa di bu seen hadiya di ko jébbal loolu amee tubaab yi dem toxal ko ci biir Mauritanie ay dëkk bokk na ca Jaraariya yóbbu nañ ko fa yóbbu ko fi naa sa xumaak yóbbu ko Sarsara lépp bëgg nañu bàyyi ko rek bañ ko topp ban xam ne pexe jeex na ci nag lañ ko jël andi ko ci yéen Jolof gii ci mu nekk fi ñëw fi 1907 nekk ba 1912 soo ko jëlee fi yóbbu ko Njaaréem ci loolu nag mu nekk dëkk boo xam ne sëñ bi da ko fonkoon lool nettali leen te bi ma ñëw ci yéen ci laa ma leen dégg ni mu ne ci yéen laa jëm ci yéen Jolof fa laa jëm baatu ci yéen ni nettali ci borom xam yi dañuy wax ni ci kàddu lañu ko jëkk a dégg bu ñëwee itam mag ñi fekkaat ko fi taalibe yi gën a jaayanteeg moom gën koo sopp gën ko doyloo def ko machine lépp ba mu am fi juróomi at jël ko fi yóbbu ko Njaaréem
dëkk bi tim yàlla dogal na tim ñu bari ci kilifa yi fi lañ amee ngërëm nettali na sëñ Mamadou Moustapha sëñ Mamadou Fadel sëñ Massamba sëñ mu Roqee Boussa fii leen jaayatoon sëñ bi sëñ bi ñaanal leen ci dëkk bi ci yéen fi la amoon ñu soxna May Kubra fi la gën a adduna sëñ bi tim ci leen nett li jàngal fi junni kaamil sëñ fonkoon ko lool mu nekk dëkk bu tedd métti nag lool nag ndax booba demewul nii xeet yi fi nekk ak xeet yi bokkuñu li ñuy wax ñëwkaay bi métti na dund bi métti na nekkuwaay bi tar na lool ñi fi lekkoon leen daj nañ ko ci ak coona ak xat-xati jamono ak booba tolluwaaye daa nga fi nekk ñeneen sëñ Moustapha bindoo sëñ Mor Moustapha ak sëñ Fallu ab kamil nee nañ am nañ fi ab diir boo xam ne daanaka la ñuy bind kamil bi waaye bi yëggul waaye luñ jëfandikoo sa jëfandi leen kon boobu métti woon na loolu nag dogal na tim sëñ bi def na ay xasa ay di bari bind na ko ci lëkk bi mu ci yéen bokk na ci alhaadi yi di jami fi la ko taalifi in fas li wati karim kullama fas abiyat fi la ko taalifee ak yenn xasaayit dami la mi la xaq yàlla xaq dëkk bi la ko taalifi mu nekk dëkk bu tedd dëkk boo xam ne si sëriñ bi tànkam dox na ci suuf si jaww ji tiim na jëmmam mu dëkk feesdeel ak leer ak ngëneel mu sanc fi ñaari barab ci penku bi dal rahman soow bi dal xuddoos lépp nekk ay barabam nekk ay dëkkuwaayam ci loolu amee itam fii la fi wooloo sunu maam ji baax ja mu ñëw wuy su ko yàlla dogal mu làqoo fii ginnaaw ba mu amee xalaat ci ay yoon sax mu dégg ndigal ci maam si mu yónnee ko muy taaxeerlu mu yónnee waat ko ba mu ne ma xam ndigal lu jot na nag ci la ko yebale waajal ko mu ñëw fii yàlla dogal mu làqu fii si waajal ko li ñuy waajalee ñu baax ñi mu féete fi loolu sabab ñu koy màggal nag te ko fàttaliku jeexal sëriñ bi loolu sabab bis bi saa bu jotee ñu daje fi di ko dundalaat te xañtu liggéeyu sëñ bi di taafalu ci barkeem ak liggéeyam bu tedd ba suñu borom defal ñu xéwal bu faaw loolu daal moo na kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. ok jërëjëf sëriñ Sidi kàddu yi am na solo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di ñaan suñ borom mu yokk la wér waaye di ñaan laat sëñ Abdou Halim Diène suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér barab bii tamit ñu yàgg fee teew yàgg a fàttaliku soxna si te ñaan yu ñu ko fi ñaanal yal na ko ci suñ borom jotale ci barke maam Seesa Diène salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen siyaare mu mel ni ñoo ngi ci pàkk bu tedd bi ba léegi di Thiène Djolof ci bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku soxna Mariama Diop waajuru maam Seesa Diène ak soxna Fatou Issa Diop waajuru maam Thierno mu mel ni suba ak léegi rek ñoo ngi amal ay siyaar ak ay interview yoo xam ne si moo jëm ci barab bu tedd bi jëm it ci dëkk bi nga xam ne si mooy Thiène Djolof xam naa kon ñoo ngi toog ak Serigne Moustapha Diène moom Serigne Cheikh Alim xam naa dañ koy bàyyee kàddu gi rek bu ko defee mu dikkal ñu ci dëkk bi nga xam ne si mooy Thiène Djolof waaye dikkal ñu fi ñaari soxna yi nga xam ne si moo tëdd fii ci dëkk bi. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa lana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaar ci bis bu màgg bi ñu nekk mooy bisu fàttaliku ay góor yàlla yoo xam ne yu mat a fàttaliku lañ wala ay soxna yoo xam ne yu mat a fàttaliku lañ ñoo xam ni jamono du leen fàtt kon nag war na ngeen indi saa su nekk di jàngat ci ñoom ci ay melokaan ak i jikko yoo xam ne nekkoon nañ ko ndax ñu mën caa roy ndax lu ma di fàttali ndax suñu borom nañu wax zakir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin kon suñu borom man da leen fàttali ndax ñi gëm man caa jëriñu kon fàttali seen jikko dana tax ñu gën a xam fa ñu teg suñu tànk gën a xam lan mooy ak murid la gën a xam lan mooy ak jaayante ak sëriñ bi mu mel nag dëkk bi cosaan li subaak léegi kon niñ ci wax bëri na mu mel ni sëriñ bi ko tubaab bi jëlee mu dem 1995 tukkeem boobu am juróom-ñaari at yu teg ay weer ginnaaw bu mu ñibbisee 1902 yàggul tubaab bi tamit jëlewaat ko yóbbu ko gànnaar mu nekk fa ba 1907 jubluwaay bi nag mooy sëriñ bi ñu ko andee réew mépp màbb wut si ko ñu jàpp ni buñ ko yóbboo ci réew yi naar ya amaana mu am seen complexe mooy benn ñu ëpp ko xam-xam wala ñu ëpp ko wilaaya
moo sababoon yóbbu gi Mauritanie bañ ko fa yóbbee nag naar ya bañ gisee sëriñ bi sul leen ci xam-xam sul leen ak wilaaya ñu topp ko ni ko réew mi doon toppe mu mel ni lañ bëggoon kon dañ caa échec bañ xamee loolu ñu ni kon sëriñ bi nañ ko delloo Sénégal waaye buñ ko delloo ca ab dëkkam léegi ñu tànnal ko barab bi sëriñ bi yable fi ay ndaw ñu ñëw defar kër gi laata mu agsi bi mu agsee nekk ci barab bi mu nekk barab bu tumuranke ndax tubaab lu ñu mooy tumuranke barab bi tumuranke ndax mur yi duñ ko fa mën a fekk ndax sori nab gaar amul ay jumtukaay yoo xam ne mën nañ faa jaar ba ñëw ci moom loolu moo ñàkk jubluwaay andi fii ci sëriñ bi ci barab bi waaye bañ ko fi indi tim murid yi moom fa sëriñ bi nekk daa nañ ko fekk ndax ba mu nekkee ca réew soriya dañ ko daa fekk ba mu nekkee gànnaaw ñu ko fa daa fekk kon bu nekkee ci biir réew mi fa mu nekk lu mu tubu rank daa nañ ko fekk ñu moo tax ñu indi ko ci barab bi mu sanc barab bi ñi nga xam ni barab bale fële barab yi nekk fa la njëkkoon sanc ginnaaw ba mu jóge fa sanc barab bi tudde ko Daarul Xuddus kon fële ñoo wax Daaru mën naa la tudd ginnaaw ba jóge fa ñëw fii sanc Daarul Xuddus fii bi ñu nekk mu nekk kon jubluwaay boo xam ni loolu moo nekk jubluwaay bi waaye sëriñ bi nekk fi juróom-ñaari at 1907 ba 1912 kon toll juróomi at nekk na ko fi waaye diggante bi sëriñ bi liggéey na fi liggéey bu mag a mag ndax bëri na fi ñu fi defar bëri na ñoo xam ne defar na leen fi waaye bëri na li mu fi liggéeyee ci tagg Yonent sallallahu alayhi wa sallam waaw ci xeeti tagg wu ne ak julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni sëriñ bi liggéey na fi liggéey yu bëree bëri dañu wax sax nee na wàcce na fi lu mat 2 junni kaw yoo xam ne moo ko wàcce boppam kon mu nekk barab boo xam ne barab bi bu barab bu mat di seet si la bu mat di nemiku la ndax daa bokk ci patrimoine mouridisme ndax ginnaaw bi sëriñ bi jógee ci tukki bi daa mel ni kon dëkk bi la njëkk sancaat ginnaaw mu ko sancee nag ci la ko tubaab bi jëlee fi yóbbu ko Njaaréem 1912 mu nekk loo xam ne lu mat di fàttali la kon sëriñ barab bi bu dul woon bi si ñu woote rek murid bu nekk war naa jóg ngir nemiku ko si ndax jeexee di fi nekk ak sëriñ bi liggéey bu mag bi fi liggéey mu mel ni nag bis bu nekk bisu fàttaliku soxna Mariama Diop nekk waajuru Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu mu nekk soxna soo xam ne soxna su jàmbaare loolu woon ndax soxna soo xam ne booy nettali histoire bu sëriñ Issa daana def feeñ ndax suñu maam Ibrahima mu jógee di laxas di sàkku xam-xam ci benn sëriñ daara ba mu demee ba muy tàggu dañu ko ba demee sa dellu sa kër sa soxna sa sant gën a fonk bu amee doom na nga ko tuddee turu nangam xaja des bu amee doom na nga ko ba amaatee doom nga tuddee ko Yonent Yàlla Isaa ne ko kooku borom cër bu mag lay doon kon kooku ab cëram góor yàlla yi gisoon nañ ko mu mel ni li suñu borom wax baladu tayyibu yaxruju nabaatu bi izni rabbi gàncax gu baax suuf su baax rek lay génne kon mu mel ni loolu nag mu nekk loo xam ne boo ko toppee ci yonent yi ba ci awliyaaw yi ku nekk suñu borom dalaa waajal laata nga agsi ndax boo ko toppee yonent Yàlla Isaa boo toppee waajuram suñu borom doo ko waajal mu nekkoon koo xam ne ku ñëpp nawoon lañ suñu borom jaar la ko ci moom boo ñëwee ci sallallahu alayhi wa sallam ay waajuram noonu la ko suñu borom tànnee mu nekkoon ñoo xam ne ñëpp leen nawoon ci jikko yu rafet ci makaarim laxlaax waaye ci diini waaye tim bu agsee ci awliyaa yi nga xam ne ñoom lañ xam ñun te ñu gën ñoo jege bu agsee ci ñoom te noonu la mel ndax boo xoolee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu waajuram soxna Jaaratullaa tim noonu la demee ndax tànneef la woon ci biir tànneef yi kon bu mel ni suñu borom ak leeram wala li nga xam ne mooy lamp bi neetal jamono lamp bi gindee du ko def fu yaakaar nekkul kon buñ ko toppee noonu foofu la noonu rek la demee mooy waajuram ku suñu borom setal la ci bépp jikkoy suufe waaye ku waajal ci jikkoy mboolam jikkoy rafet yi moo tax suñu borom jaar la ci jëmm ju mel ni mu jëm Cheikh Issa Diène mu mel ni nag sëriñ Issa lu waay am ci sëriñ Touba rek sëriñ Touba da ko yéene defal ndax booy xool dañoo wax ne maam Thierno
moom la waajuram soxna Fatou Issa Dieng moom la Sëriñ Tuubaa moom moo ko defal sax boppam ci bàmmeel bi mu nekkoon ko xam ne kenn la woon ci yoonu muridisme ndax bi sëriñ bi nekkee ci tukki bi tubaab bi la ñu mu sëbini leetar maam Thierno ni ko sëriñ bi faatu na ba maam Thierno mel ni ku ko xaw a gëm lañ wax ba am lenn ci mag ñu ko gëm nee na bi mu gisee leetar bi da ko xotti li yéen a ñàkk fayda lii may xam maa ngi ko tuxale ci sëriñ Moustapha Moussa Saliou mu ne ma yéen a ñàkk fayda man de sëriñ Tuubaa moo ne ma woon maa ngi def ci bàmmeel ca lu mu wax dana ko def ca faatooguma kon mu mel ni moom ba mu waxee loolu xëccaat na ñu bëri seen yaakaar dolli ko ci sëriñ bi kon mu mel ni su tubaab bi dugaloon na ay galgal ba yàq ci yenn ci xol yi waaye ba soxna Fatou Issa gisee lettre boobu daa mel ni dellu siwaat na xel yooyu mel ni kon ñooñu ni ñuy limee seeni doom yi ci jàmbaar ci taxawal diine ñoom tamit noonu lañ jàmbaare woon ci taxawal diine ci waaye ci taxaw sëriñ bi ci pas-pas dañuy nekk ay mag nekk ay kilifa noonu lañ jaayantoo sëriñ bi gëm ko ni ko mbooleem taalibe yi gëm di ko liggéeyal mu mel ni ñoom noonu lañ meloon soxna si nag li ko indi fi wax nañ ko mooy sëriñ bi moo ko woo mu mel ni sëriñ bi lam defal maam Thierno daa mel ni moom la yéene woon sëriñ bi moo tax mu woo ko fii mu siyaar si ko ci ndigal sëriñ bi ca ba muy ñëw dara jotu ko kon ñëw siyaar dellu diggante boobu la faatu ca bi muy dem bi muy ñëw dara dalu ko kon daa mel ni sëriñ bi lu mu defal ab taalibe rek ci teraanga yéen na ko Cheikh Issa loolu nag lay waral loolu mooy nam waxoon fu ma daal si këriñu njëriñ bi dañ ñaam bul fàttaan Issa kon loolu bokk na ci nga xam ne fàttewu ko ci mooy lu mu defal nit ci teraanga ci mbaax yéen na ko Issa moo tax woo soxna si defal ko teraanga lu toll noonu waaw kon ñu yamal foo kane kàddu yi ba ci kanam. jërëjëf sëriñ Moustapha Saliou moom sëñ Abdou Halim ñu ngi lay ñaan laat suñu borom gudd sa fan te wéral la xam naa da nga ñuy dikkal ci ab taalibe yi nga xam ne si ñoo ngi jógee fenn fu nekk rek di ñëw ci barab bi nan lañ mën a def ba jëriñ ci fàttaliku bu ñu fàttaliku soxna si. waaw mel ne lu mat a bàyyi xel la ndax bis yi dafa mat di fonk ndax booy ñëw war ngaa ànd ak pas-pas bu yéene def lu baax. waaye boo ak seetim na nga sax ca lu baax loolu xam di la yëkkati mooy bi ci occasion yoo xam ne mën nga faa ta xëñ a yiwu bëree bëri mooy la ñuy faral di wax ne si Issa moo ko waxoon ca wooteeb jumaa yi ca wooteeb wooteeb Magal Touba dafa waxoon ni lii ma gis de nit dina fi photo ba set ci wicc cay bàkkaar waaye nit dina fi tilime ba taqrib ci ay bakkaar kon bis yoo xam ne la nit mën na caa am pas-pas yéene def lu baax def ca lu baax def ko nañ ko wootee mu far ay bakkaaram yëpp waaye maytoo def safaan biti ndax nit mën na caa def ab safaan mu juru ko ci yàqu ba faw kon bis yi loolu mooy laltaay ji la njëkk mooy yéene xam ni kat man kat fàggu lu baax moo ma tax a jóg mooy barkeelu si dëkk bi waaye barkeelu si soxna yi waaye tim ma jàngat seen i jikko kon jikko yi ñu jàngat ci ñoom rawat na mbokk soxna mooy ñu jàngat ñu xam ne kat kenn warut a dem bàyyi leen innal muslimiina wal muslimaat wal mu'miniina wal mu'minaat wal xaanitiina wal xaanitaat suñu borom ba muy lim ñu baax ñi góor a jigéen la ko boole moo tax ñoom maam yi tëdd fii loolu lañ xam moo tax kenn ëpp leen pas-pas ci diine kenn dàqu leen jaam yàlla waaye kenn ëpp leen ak talibi ndax suñu borom fa muy daal ne aadallahu lahum maxfiratan wa ajran azima mooy ñoom ñëpp góor ak jigéen ñi saraxe gëm yàlla di jaamu yàlla di muñ di toroxlu ñoo ne ko ëllëg ñoom ñëpp ñoo bokk ab yool bu rëy fi suñu borom kon loolu bokk na ci mooy jàng ci ñoom suñu bokk soxna yi war ñoo jàng ci ñoom mooy ci yiw ci pas-pas ci taalibe nangoo nekk ab taalibe waaye nangoo nekk dëgg ab jullit ndax balaa nga agsi ci taalibe da nga nekk jullit dëgg-dëgg doog a agsi ci dëgg-dëggi murit kon loolu lu mat a bàyyi xel la mooy jàng ci soxna yi waaye xam ne bis bi kat bisu faggu yiw la loolu dana tax yow mi agsi da nga xam na ngay taxaw ci boo dem xeeti bis yi ba yow occasion bi nga xam ne moom lañ jige ci aw yiw du la raw nga moytoo yàq occasion boobu lu mel ni dañuy wax ne bis bi kat bisu ful aw yiw la boo ci defee benn ñu fay la ci lu baax
kon war ngaa góorgóorlu yow ba bis boobu nga fexe ba lépp nga def ko ci lu baax ndax bu la ca defee boo ca defee benn ñu fay la ci fukk nga yondaa bis bi yëpp wala fan yi yëpp di ci jëf lu baax kon bu la ko fayee ci yu comme kon kon nami toll kenn xamul nami toll ci aw yu kon nag mu nekk bis yoo xam ne loolu mooy cislaay bi bis yi tax ñu dagg ci ay barab yu sori di dagg suñu yitte di jël suñu alal jël suñu temps di ci def mooy nañu fas yéene ba lépp loo xam ne def nañ ko ci mu nekk loo xam ne dana jëriñ aw yiw fa àllaaxira wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok jërëjëf sëriñ Moustapha Saliou kàddu yi am na solo yal nañu suñu borom defal ak dégg ak topp yow it ñu lay ñaan rek suñu borom gën a doole yokk xam-xam bi te guddal fan wi te wéral la waaye yàggal fi kilifa gu mag gi di sëriñ Abdou Halim Diène mu maam Seysa yal nañ fi bokk daje déwén ñun ñëpp rek nga ñaanal site bi nga xam ne si mooy Ndiéné Média TV nga ñaanal leen rek suñu borom gën leen a yokk bu baax a baax. waaw ñu ngi leen di soññ bu baax a baax xam ni kat jamono mu àgg foofu ci tasaare njàngaleem sëriñ bi ak tasaare ñun sëriñ bi bu ñuy tasaare njàngaleem sëriñ bi mooy tasaare ñun sëriñ bi mooy lu mel ne Seysa ak ñu mel ne ñoom ak njabootam buñ leen xamlee dëgg-dëgg xamle boobaa mooy xamle dëgg-dëgg sëriñ bi ndax sëriñ bi moo leen defar def la nekk ci ñoom buñ leen gën a xamle ak jamono rek jàpp naa ne loolu luy jariñe la te yéen ci yoon woowu ñu ñaan suñu borom yokku leen ba mu nekk site boo xam ne buy jàllale mbooleem li xew ci kër gi fa ab tari di àgg rek yàlla na leen suñu borom àggale fa ndax daa bokk ci jumtukaay yi xam ne ci la ñuy liggéeyal sëriñ bi kon mu nekk xam ne jamono ko laaj kon ñu leen naan ñaanal bu baax a baax suñu borom yokku leen te bu leen kàttan te bu leen ak man ba lépp li ngeen yéene ci tasaare ñàngaleem sëriñ bi suñu borom moom jàpp na leen ko di sant nag sëriñ Sidi Diène mi nga xam ne moo leen jiite nekk koo xam ne ku woyof la nekk koo xam ne ba mu tàmbalee ànd ak yéen liggéey bi yàggul waaye gis nañ doxin ñu ngi ñaan suñu borom tëbb ko kàttan ndaw la waaye ku gis ni mi doo xam ne am na yéene liggéeyal maamam ñu ngi ñaan suñu borom tëbb ko kàttan mu ànd ko yéen ay ati at ngeen dem ba seen i doom ak seen i sët awu leen ci liggéey boobu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw koy jërëjëf sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Abdou Halim Diène mu maam Seysa di ko ñaanal Diène mu yàgg fi loolu te ànd ak wér noonu la ñuy siyaaree mbooleem kilifa yi nga xam ne teewoon nañ ci barab bu tedd bii di ci yéen Jolof ñu toog nag ak sëriñ Moussa Diène moom sëriñ Mbacke Diène xam naa kon dañ koy bàyyee kaddu gi rek mu nuyoo su ko defee mu dikk ak ñun ci barab bu tedd bii nga xam ne fi la ñu nekk muy ci yéen ak soxna si nga xam ne si moo fi tëdd ak soxna Fatou Issa Diop boo defee mu dikkal ñu ci taarixu dëkk bi tamit sëriñ bisimilah. aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabiahum bi imanin wa islaamin wa ihsaanin ila yawmi din rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida barkeb Sëriñ Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waa Ndiéné Média TV ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di jiital ci sunub nuyoo ak sunuy siyaar saahibul fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha yal na yàlla dëgëral ko te guddal aw fanam te may ko wér moom njabootuk Seyxul Xadim gépp góor ñi ak jigéen ñi ñi ngi ciy teg nag sunu kilifa ak bopp di sunub xalifa di sunu maam Serigne Cheikh Abdou Halim Diène ibnu maam Cheikh Issa Diène moom it nu koy ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala may ko gudd fan gu ànd ko wér di siyaare bu baax rakkam jëwriñam Cheikh Abdou Salam Diène ibnu maam Cheikh Issa Diène moom it di ñaan sunu borom guddalal aw fanam te may ko wér di siyaare mboolem njabootuk Cheikh Issa Diène gépp góor ñi ak jigéen ñi ak mboolem seex yi aj ci biir këram yëpp ak taalibi yëpp sëñ Ndiaga ñi ngi lay sant bu baax beneen yoon xam naa taarixu dëkk bi moom bu fekkee diggante sunu maam ju tedd jooju soxna Mariama Diop ak Seyxul Xadim moom lu leer la ndax wax nañu ni moom sëñ bi moo ko digoon ni ko moo koy taxawu ba yàlla dogalee nag ab digam jige si comme maam Cheikh Issa daana faral di jóge Kajoor di ñëw fii di fekk si sëñ bi di delluwaat daan fi faral di yebal ay ndaw di daaj lu toll fukki kees ak ñaar di ci muusal ak ndawal di ko ëmb ci ay perkaal di ko daaj ñuy ñëw di fekk si sëriñ bi bu fukk ak ñaar yi demee yeneen fukk ak ñaar juyaloog ñoom noonu la mos di saxoon naka jekk léeg-léeg it moom ci boppam daana rëcc ñëw ci sëriñ bi indil koy addiya siyaare ko delluwaat ndax sëñ bi daf ko newoon boo demee nga toog di yónnee loola moo nekkoon ay labi
ba loola amee ba ci yàgg nag sëñ bi mel ni ku soxla soxna Mariama Diop jige si fii am na fa diir nag jige si wut ba ci yàgg sëriñ bi wax sëñ Aïssa nag ni ko yaa ngi bëgg a xër ndax booba xamoon na ni moom bu agsee rek day daal di faatu bi ëpp ba jotee sëñ Issa dafa yabal doomam ji ñuy wax sëñ Abdul Xaadir Jenn sëñ Abdul Xaadir Jenn ku ñuy wax sëñ Asan Jenn ko jur sëriñ Asan Jenn ak sëñ Aïssa Jenn ñoo bokk way jur wu góor ak wu jigéen sëñ Abdul Xaadir moomee la yabal mu andi maamam wax nañ ni aw fas la jël defar ak teg ba mu baax ñu teg ko ñu war ci soxna si mu war ci jël aw nag boole ci sëñ Abdul Xaadir mu nekk addi ji mu war a indaale ci sëñ bi noonu lañ déparé ndànd di ñëw ba fekk si sëñ bi fii fekk na nag daanaka jamono boobu ci mujjug sëriñ ba la fii ci Thiène Jolof yàggaatul sëñ bi jóge fii xam naa ci ñim fi war a mujj a denc ci ay kilifa moom soxna si ci la war a bokk bi mu ñëwee it ñaari kër la fi sëñ bi amoon genn gi mooy Daaru Rahmaan gi ci des Daarul Xudóos nag fa la sëriñ bi defe naa foofa la sëñ bi nekkoon wala Daaru Rahmaan genn ci ñaari kër yi fa mu dalaloon soxna si nag mooy geneen kër gi ci des bi yàlla dogalee soxna si wàcc ñu dem wax ko moom ci boppam moo jóge ci kër gam neen dikk ci kër gi soxna si nekk taxawu ko jébal ko boromam fële mu tëdd tey ci wetu soxna Faatu Isa Diop way juru maam Ceerno Ibrahima Faati loolu nekk tawfeex ju rëy ba loola jàlleet mu bind aw kayit jox ko ay ndaw ni leen yot leen ko Cheikh Issa pour tàgge ko soxna si Cheikh Issa tam fa mu nekk ca ndànd defal ko fa ay bernde ñaanal ko yàlla noonu la histoire bi dema nuy ñaan sun borom yokk ay leeram bu baax te defal ko ak njëgal te taas ñu ci barkeem ndax wax dëgg yàlla ab cër gënta rëy am way jur woo xam ne bi mu wàccee ab liggéey sëñ Tuubaa ko taxawal boppam jébal ko boromam loolu moom néewuma kenn amu ko waaye ñu ko am bariwut ñu ci sant yàlla bu baax ndax képp kuy dox ba agsi ci xabrub soxna Aram Ndiaye Diop bee soxna Mariama Diop nga àgg toog jàppal ni toog nga ci barab boo xam ne sëriñ bi ku tedd fa taxaw na fa ndax moo ko fa denc kon loolu tawfeex la joo xam ni sun borom moo ko jagleel waaye sëñ Njaga yëmul foofu ndax sëñ Aïssa li tax ay mbiram yéeme mooy fépp fu ñuy nawee ci ay wax moom ci jëf lañ koy nawee xam nga ci yéen Jolof histoire bu xaw a yàgg la waaye li muy yàgg fii ne jeexital yi bëreetu fi soo ñëwee danañ la war ab pour buy lakk mburu nga laaj ñun la Cheikh Issa Diène moo ko fi defee lal sëñ bi en 1908 tawaa ji wattu pour bi wax nañu ci lu yéeme ndax nee na jamono booba tubaab yi dañoo encercler dëkk bi boo fi dugg dañ lay laaj autorisation booy génn dañ la koy laaj boo yoree marchandise wala addi ju jëm si ci sëñ bi mën nañ koo indil ay gàllankoor stratégie bi Cheikh Issa defoon mooy dafa dem ba Ndar mu seet ay nit ñoo xam ne jaxasoo nañoo ak tubaab bi ba mën a raaxaloog ñoom dugg ci dëkk bi te duñ leen xàmmee daanaka noonu la def fay leen ñuy dem Tëngéej di jëli xeer yi di ko indi fii liggéeyal ko ba liggéey bi àgg mu fay leen laata liggéey bi àggat boole na leen ak benn taalibeem bu sant Seck ñu jàngal ko ba mu mën lakk mburu moom gis nga ko noonu la daan liggéeyal Serigne Touba fépp foo dégg ñuy coow ci mbirum sëñ bi boo àggee jëf Cheikh Issa nga fay gis lii ma lay wax ni boo demee ci kër ga ca Daaru Manaan pour bu mel ne ma nga fa wax nañ ni moo ko fa def ci kër gu mag gi ci Daaru Manaan booy dugg sa loxo ndeyjoor ci koñ bi am na pour boo xam ne moom bii daanaka ay seex lañ boobaat Cheikh Issa ko fa def boo demee njaareem fekk fa jumaaya fekk fa teen yam fa gas fekk fa baraag yam fa tabax moom noonu la doon àndeek sëñ bi jëf ndax sëñ bi ci loolu la woon mag ñi i'maloo fa sayarallahu amalukum wa rasuluhu jëf leen bu ngeen jëfee yàlla dina ko gis yeneen bi dina ko gis ñi gëm ñëpp dañ ko gis te it ëllëg bu ngeen demee ci seen borom subhanahu wa taala kenn ku ci nekk dana la woon la nga doon jëf kon ñi ngi sant yàlla bu baax di ñaan képp ku fi teew yàlla na yàlla defal say mbir biir defar say mbir biti yàlla na la yàlla dugal ci njégalam gu yaatu ga noo ngi ñaan bu baax nag sëñ Cheikh Abdou Alim Diène yàgg fi sëñ Abdou Salam Diène yàgg fi njabootu Cheikh Issa gi góor ñi ak jigéen ak seex yi aj ci kër gi ak taalibe yi yàgg fi yéen fondation bi nag di fondation maam Cheikh Issa Diène ci turu njiit bi di Serigne Sidi Diène ambassadeur ak sëñ Sidi Diène moom sëñ Sidi moom sëñ Mbàkke Marema noo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di leen ñaanal yàlla di leen bége ndax ay ndaw yu takk ngeen noo ngi ñaan suñu borom defal leen tawfeex bu baax te jàppale leen te itam suñu liggéey ba dañuy def ca këru Taysirul Asir ga nga xam ne Cheikh Issa Diène lañ ko fay defal noo yéen a ko bokk ngeen fexe ba mu yaatu murid yëpp yëg ko dugal ci seen loxo war na noonu ci suñu bopp nu liggéeyal Cheikh Issa ndax lan am ci sëñ Tuubaa moo nu ko jox te lee moom ku ne xam na ne Cheikh Issa lañ ko fay defal noo ngi ciy woo taalibe Diène yëpp ñi ne ci bitim réew mi ak ñi ne ci bitim réew nañ ci dugal seen loxo mu àgg nu jébbale taalibe songaat leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Moussa kaddu yi day mel ni mat na waaye matale na xanaa di la ñaan rek suñu borom guddal sa fan te wéral la ci barkeb sëñ Touba yow moom da ngay jàmbaar joo xam ne liggéeyal Cheikh Issa rek la ñor comme ni nga ko waxee barab boobee di Njenne liggéey bañ fay liggéeyal maam Cheikh Issa message bi nga lancé jëmale ci yal na ko taalibe yëpp dégg te ñu jëfee ko noonu ci barke maam Cheikh Issa Diène jërëjëf suñu xol sedd na waaye suñu xel dal na wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh
bés abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saab si mam